asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen ziyaara di si jiital ki ma feggal sama côté ndeyjoor feggoo sama côté ndeyjoor muy Cheikh Ahmadou Bamba Diop nekk koo xam ne maa ngi ko koy wax sànq laay doog a def le lien entre ki ma doon seetaan TFM ci benn panel bu amoon ci màggal Touba en 2017 2018 2019 en tout cas période boobu la ma koy rappeler benn phrase bu ma waxoon bu am solo mu ne sëñ Touba Xaadimu Rasul deful woon dichotomie entre le spirituel et le temporel te loolu dinaa ci ñëwaat parce que diine ak politique wala lu ñuy wax diine ak dawla maanaam état ak religieux képp ku leen di tàqali xamuloo lan moo tax a jug diine ndax islam dafa am lu ko caractériser mooy shumuliya mooy c'est un message globalisant c'est un message boo xam ne dafa universel mais li ko tax a jug mooy régler ay problème mu doomu aadama di ci teg sama doyen Moustapha Sarré nga xam ne maa ngi koy wax sànq su ma xamoon ne mi ngi fi lu may bëgg-bëgg sama frère Khoureychi Thiam damay décliner def panel bi parce que je pense que ñun bu ñu mënee tey fës ci Pastef parce que am nañ un parcours militant boo xam ne plus de 6 ans si ñoom nañ doon jàng fépp fu panel am fépp fu programme de formation am dañ doon jàng loolu moo ñu valoir tey aujourd'hui une bonne formation politique boo xam ne sénégalais yi ñu koy apprécier fépp. kon doyen maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay mais di kontaan ci le travail remarquable et exceptionnel bi ngay def parce que politique comme li ma koy wax jaamu yàlla la mais suñu bëggee aujourd'hui Sénégal jëm kanam tey France réforme des retraites nañuy wax maanaam dañu bëgg a changer texte yi pour nit ñi gën a liggéey davantage parce que ñoom seen système de retraite c'est un système de répartition maanaam ñiy liggéey di cotiser ñooy permettre ñi nga xam ne liggéeyatuñu ñu mën a am une bonne retraite système boobu nañ jàpp ne baaxul ñu ne dañ koy réformer par lan yokk âge du travail bëgg ko yóbbu ba 64 ans wala 65 ans loolu tey plus de 2,5 millions Français ñu ngi wàcc ci tali bi parce que ñooñu dañu am une bonne éducation citoyenne donc le rôle des partis politiques c'est de veiller c'est de participer c'est de contribuer à l'éducation populaire te Moustapha Sarré en est un symbole dans ce pays mais dans ce parti di ci teg ki nga xam ne mooy Thierno Ali Sy di coordonnateur Mermoz Sacré-Cœur nekk sama confident nekk sama wëllëre si lépp maa ngi rafetlu liggéey bi muy def ci commune bi di ci teg ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp Fatou Ba Girassi képp ku bokk ci commune boobu Yacoba Sonko ak ki nga xam ne nag man moom mooy sama conseiller ci lépp mooy Ousmane Baro xëy na su ma tuddee tur bi am na ñoo xam ne sax miinuñu ko bu baax ndax bu demee plateau mun na toog 1 an du demaat plateau mais bu ngeen di wër ci Sénégal quelqu'un koo xam ne il est l'incarnation de la politique désintéressée koo xam ne day daw les caméras alors que dans les coulisses li mu daj ci projet Pastef bi bu ñu amoon fukkam man leer na ma ne 2024 du nekk xew donc maa ngi koy remercier fii à travers ce passage di nuyu aussi le doyen Mody Niang parce que li tax ma koy nuyu ñun li ñu nekk nii jàpp nañ ne li ñu nekk moo baax mais am na lu jafe ci àdduna mooy li ñuy wax ci alxuraan rabbana afrigh alayna sobra wa sabbit aqdamana maanaam constance maanaam koo xam ne 1970 li mu doon gëm ba muy nekk xale ba léegi nii bu demee ba retraité nekk mag moom lay continuer di ko wax avec autant de verve avec autant de détermination et d'engagement mais loolu nag jar na saluer te moom daf ñuy gën a gëmloo ne li ñu nekk nii mun nañ ci sax ba keroog yàlla dañu fi jëlee te yàlla na yàgg pour jublu nag ci thème bi nga xam ne moo ñu fi dajale damay remercier mon frère Khoureychi Thiam lu tax ma koy remercier mooy Sénégal dafa am ay discours yoo xam ne c'est des discours démobilisateurs c'est des discours démobilisateurs moom la alxuraan di dàq
nan wala yastaxifannaka allazina laa yuqinuun am na ñoo xam ne li ñu def gëmuñ ci tus am na ñoo xam ne amul lenn lu ñuy def ak pas-pas ñooñ ñooy ñoo xam ne loo jug pour yëkkati ko ci àdduna dañ lay infesté ak ay propos yoo xam ne da lay ragalloo ñun ñëpp am nañ ko suñ biir famille yi am nañ ko suñ biir koñ yi ñu nekk ñu jege lool ñoo xam ne loo def ñu ragal loo la soo dee xale di jàng ñu ne la non bul dugg ci politique bàyyil ba jàng ba pare sooy def formation professionnelle ñu ne la bàyyil ba pare sa formation soo paree di wut liggéey ñu ne la chômeur nga de bàyyil ba am liggéey soo amee liggéey ñu ne la ah amagoo xaalis amagoo kër amagoo statut bu dëgër amagoo ancienneté bàyyil ba def 10 ans de carrière dans la fonction publique ou dans le privé doog a tal politique. gis ngeen ñooñu bu ñu leen toppee réew mi fi mu nekk du mës a soppeeku Khoureychi Thiam est le symbole d'un jeune boo xam ne xaarul pour yegg fenn fi xaarul pour am yenn âge yi wala pour retraité ci carrière am pour doog a def politique. dama leen di raconter une anecdote bu ndaw bi may njëkk a def émission télévisée ci chaîne YouTube bu ñuy wax Seneweb au mois de septembre dafa am benn kilifa bu mag ci administration boo xam ne mu ngi doog a retraité daaw nekk kilifa càmbar def un travail exceptionnel ci sama corps ci justice. bu ma woo téléphone ci bëccëg bi ne ma l'émission est pertinente du point de vue technique mais nag kuy doog a dugg ci fonction publique yow defagoo sax ñaari weer parce que man defaguma 1 an yow defagoo sax ñaari weer ci fonction publique yow xanaa da ngay xaru sama collègue yi ma xam yëpp liñ may tooñee tribunal mooy le greffier de Saraya Saraya mooy Kédougou parce que jàpp nañ ne man sama acte d'affectation pare na ba léegi. gis nga discours yooyu bu ngeen koy dégg fu ngeen toll di leen ragalloo jàpp ne da ngeen war a bàyyi ba pare doo ko def politique fii ku fi pare dem ci armée yi bu leen xaar ba pare doo ko def politique. ndax nag ragal taxul kenn bëri wërsëg taxul kenn gudd fan am fit taxul ba bu doon yàlla dala wala cërale 70 ans ne la léegi 35 ans ngay faatu loolu amul fenn. thème bi nga xam ne moom lañ ma jox nag mooy massification et enrôlement des primo-votants bu ñuy wax massification nag mooy naka la ñuy fexee ba yaatal naka la ñuy fexee ba def lu ñu tax a jug ñu def ko mbirum mbooloo parce que nag ci démocratie nañu nekk démocratie système bu baax la mais système la boo xam ne bokk na ci ay limitam mooy quantité lay privilégié te bu ngeen demee ci alxuraan walakinna aksara naas heure bu ko yàlla waxee lu mu ciy teg laa ya'lamuun ñu ëpp si nit ñi bu ko waxee day naan xamuñu wala mu ne laa yaqiluun amuñu xel wala mu ne wala tajidu aksarahum shaakiriin maanaam ñu ëpp si nit ñi duñ sant démocratie ñëw ne la dama lay tegal système boo xam ne ñi ëpp fu ñu féete ñooñu ñooy falu donc c'est un système bu am ay limites mais comme mooy système boo xam ne moo gën a mën a traduire fidèlement lan mooy volonté wu askan wi ndax nag wax jee fi nekk rek askan wi ñoom ñooy tànn bu ñu tànnee xool ki gën a yées ci askan wi ñu teg ko ci pouvoir ñoom askan woowu ñoom ñoo mérité loolu kon il faut que ñun ñu accommodé wu ci système boobu noonu mooy lan fexe ba am mbooloo kon massification képp kuy parti politique nga xam ne sa vocation primaire mooy conquérir le pouvoir conserver ko exercer ko il faut nga fexe nag yaatal sa mbooloo. Pourquoi on parle de massification à Pastef parce que Pastef dafa nekk parti bu particulier bi ñu koy créé 2014 ñi ko créé kenn xamu leen woon tey Sénégal am na ñoo xam ne ay ministre nañu suñu génnoon créé parti politique léegi am mbooloo du doon jafe si ñoom parce que seen tur jiitu na création parti politique yi Pastef dañu ko créé amul tur ñi fa nekk amuñu tur moom le président Ousmane Sonko di wax ni Pastef jamono jooju boo waroon laaj Sénégalais la mooy Pastef ñu ne la xanaa loolu ban turu daayira la man Pastef bi ma xam turu AIC la à l'unité 26 des Parcelles Assainies donc parti boobu nag il fallait que discours am mu créer lu ñuy wax stratégie de différenciation mooy boo ñëwee ci benn marché di def marketing produit bi ngay jaay ñëpp ñu ngi koy jaay mais naka ngay fexee ba nit ñi romb beñe yi fi nekk ñëw sa beñe voilà xaalif tonraf moom la arabe yi wax fexeel ba wuteeg nit ñi ñu mën la xam différenciation boobu noonu parce que defoon na ko ci discours bi nga xam ne moom lañ jox sénégalais yi benn ñaareel bi mooy kii jëmmal discours boobu muy président wu parti bi nag am ñaari traits caractéristiques yu am doole mooy constance ak cohérence
constance mooy li mu doon wax daaw moom lay wax ren cohérence mooy li muy wax ak li muy jëf méngoo loolu moo tax sénégalais yi épouser discours boobu mais discours bi comme tout discours politique il faut que nga def ciblage mooy mbooloo mi ngi fi fekk seeni bëgg-bëgg dafa hétérogène dafa wutee naka ngay fexee ba yow ñan ngay fexe njëkk a ciblé ci sa type de discours parce que ciblé woon na 3 catégories ñi nga xam ne ñoo gënoon a nekk jeune muy benn ñaareel bi mooy sénégalais yi nekk diaspora nga xam ne tukki nañ xam lu bari ci àdduna ni muy doxee xam ne réew mën na changer ñetteel bi mooy sénégalais yi nga xam ne seen niveau d'étude seen niveau d'instruction am na fu mu yegg muy arabe di français bu ngeen xoolee présidentielle 2019 15% yu ñu am 687 000 voix yooyu catégorie population yi ñoo ci ëpp mais loolu dafa am limite il faut que Pastef jugee ci parti d'élite dem ci parti de masse nag soo ko bëggee nekk il faut que nga massifier fi ñu toll nii nag ci massification nañ toll mais massification balaa nga koy wax dafa am 3 préalables balaa ngay yaatal sa mbooloo premier préalable mooy mbooloo mi nga am ba pare est-ce que mbooloo bu takku la est-ce que mbooloo mu dëgër la est-ce que mbooloo la boo xam ne am na suffisamment de conscience des enjeux mais est-ce que mbooloo boobu moom mën na yaatal mbooloo mi parce que en réalité c'est pas le président Ousmane Sonko qui massifie lui seul mais projet bi ñëpp ñooy massifier ku nekk sa base. kon pour massification am le premier préalable c'est la fidélisation du militant loolu nag j'en profite pour lancer un appel solennel à tous les responsables je parle pas aux militants ñi nga xam ne yor nañ benn poste de responsabilité bu ndaw moo xam coordonnateur de cellule lañ poste yu ñu occupé fii dans ce parti occupé wuñ ko pour de la sinécure képp ku jàpp ne président Ousmane Sonko bu nekkee président dafay jël nommé benn directeur de cabinet mu ñëw mu ne ko jox ma liste de l'ensemble des coordonnateurs communaux de Pastef ñooñu laa war a composer ak sama gouvernement ak direction générale yaa ngi nax sa bopp il faut que mu leer responsabilité politique bokkul ak mais élection locale yi ñu jugee ñaata nit ñoo xam ne bokkuñu Pastef nekk ci ay localité Pastef gis leen seen liggéey bi ñuy def ci base bi ak seen compétence ak seen parcours ak seen expérience Pastef moo dem démarcher leen indi leen ne leen kaay leen ngeen nekk candidat am na donc kon bu ñu bëggee fidéliser il faut que ñu am un devoir d'exemplarité boo nekkee coordonnateur sa téléphone dafa war a disponible pour la nit ñi wooyee nga wuy leen boo nekkee responsable du parti ak station boo mën a occuper ku la bàyyi message même bu dee une semaine après nga xëy répondre parce que da nga déborder répondre al message yu nit ñi fu la militant yi woo lu muy sori demal nga fekk ji leen bu dee am nga possibilité wala nga yónnee fa délégation parce que loolu mooy tax militants yi seen confiance ci projet bi mën a nekk confiance bu dëgër donc loolu j'en appelle vraiment à la responsabilité de tous les responsables du parti. beneen bi mooy le deuxième préalable à la massification mooy nag li ngay massifier woo si nit ñi il faut nga wax nga xam discours bi lan la mooy sama mbokk yi li ñuy wax daawa li ngay daawa lan la il faut nga comprendre projet bi parce que projet bi nag fal président Ousmane Sonko étape la ci mais li ko tax a jug mooy soppi xar kanamu Sénégal su ngeen bëggee xam projet Pastef dem leen ci statut parti bi article 5 wala ci préambule bi di ngeen gis lan moo tax a jug Pastef xam nga lan la waxoon naa ko Pikine dama ko fi waxaat mooy fexe ba nit ñi moom seen bopp fexe ba sàmm alalu réew mi mooy la recherche de la souveraineté sur le plan économique sur le plan politique et sur le plan militaire loolu mooy projet bi dans sa substance projet bi nag day adossé wu day am corollaire moo am programme mooy projet de société boo xam ne domaine bu ci nekk muy pêche muy agriculture muy élevage am na ci ay gis-gis képp ku nekk Pastef bu dee enseignant nga wax dëgg yàlla lu gën a néew ci yow mooy nga xam lan mooy programme bu Pastef ci njàng mi képp ku nekk Pastef di yëngatu justice bu ñu la laajul nga xam projet bi yëpp war nga xam lan mooy programme mu Sonko lan mooy programme bu Pastef bu jëlee réew mi ci wàllum justice. naka noonu ci menuiserie bi naka noonu ci ki nga xam ne day yëngatu ci mécanique ku nekk da nga war a fexe comprendre projet bi ci sa secteur d'activité bi ngay yëngu parce que yow yaay premier ambassadeur ci domaine boobu loolu mooy ñaareelu préalable bi. ñetteelu préalable bi nag mooy nag loo xam ne nag yombul
mooy nag fexe ñàkk projet bi maanaam aar ko parce que lii ñi def nii yombul de mais depuis ay juróom-benn at juróom-ñaari at ñenn ñi peut-être depuis 2014 ñu ngi si mais dafa laaj ay sacrifice nag bu fekkee démb gis ngeen benn nit boo xam ne ba mu amee 25 ans la dugg ci fonction publique wala ci la réussir concours du ma ko tuddee ministre de l'intérieur mais ministre de l'inférieur laa koy tuddee ñoo xam ne ils n'ont jamais pris de risque dans leur vie lépp ragg nguur la jege nguur la foon nguur pour ñu jox la ay poste de responsabilité taxaw di menacer menaces yooyu est-ce que yéen da leen ni xoxatal koo xam ne dañ la dénk la sécurité publique est-ce que Dakar am na sécurité est-ce que banlieue dakaroise am na sécurité nga dem ci benn cérémonie boo xam ne li nga fay poser première pierre mooy GMI benn camp GMI groupement mobile d'intervention nga war ñoo wax lan mooy pertinence groupement boobu camp boobu noonu ban positionnement géostratégique la am ci zone boobu noonu sur le plan géographique naka lay fexe ba bu amoon foofu noonu ay jëye sur le plan sécuritaire groupement boobu am nu mu fay jouer nga taxaw di menacer ay adversaires politiques est-ce que kooku il est digne de garantir votre sécurité publique est-ce que kooku mérite nga ñu dénk ko l'organisation des élections au Sénégal est-ce que kooku mérite na ñu dénk ko le commandement territorial de ce pays est-ce que kooku mérite na ñu dénk ko la relation entre l'État et la sphère religieuse est-ce que kooku mérite na ñu dénk ko la relation entre l'État et les fondations et associations il est indigne de la République du Sénégal c'est ça la vérité menaces yooyu nag li ma koy tontu mooy alxuraan lu mu wax parce que alxuraan am na ñoo xam ne boo ko tuddee seen xol yi day métti parce que message bi dafa dëggu te dëgg nag neexul in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min allaahi ma la yarjuun gis nga xeex bi bu amee xeex bi bu tàmbalee dina métti si ñun dina métti si ñoom mais xam nga la mooy différence bi ñoom alal kese moo leen tax a jug ak àdduna ñun li ñuy nekk nii buñ ci deewee dañuy sant yàlla c'est ça la différence loolu mooy la différence donc kon massification ñetti préalable loolu amee massifier nag yaatal parti bi la kon massifier il faut que nga présent sur le terrain ñaari terrain moo am nag le terrain physique mooy nag man gëm moo militant passé boo xam ne day toog une semaine te du def benn activité franchement mais le terrain virtuel man de maa ngi koy proclamer maa ngi koy assumer man dama bokk ci benn mafia bu ñuy woowee mafia kacci kacci dama bëgg yéen ñëpp ngeen continuer di kacci kacci parce que kacci kacci bi am na ñu muy déranger donc kon mafia boobu noonu il faut que liggéey bi ñu gën ko wëyal gën ko intensifier parce que loolu tey moo tax ñun ñëpp ñu xam président Ousmane Sonko découvrir ko ba épouser discours am pour bañ a guddal bu ñu ñëwee ci enrôlement des primo-votants bu ñuy wax primo-votant mooy ñi nga xam ne musuñoo voter wala boog ñu ngi war a door a voter ci élection bi ñuy inscrire Sénégal dafa am affaire bu jéggi dayoo bu am le 31 janvier dernier mooy le ministre de l'intérieur dafa def un communiqué daal di ne révision liste électorale yi de maa ngi koy waajal di leen ko yëgal yéen sénégalais yi normalement de peut-être mois de février la waroon tàmbali le 1er février nga bàyyi ba veille 31 janvier maanaam ba ñu ne suba le 1er février nga ne leen de révision des listes électorales 1er février la waroon tàmbali waaye nag man damay violer loi bi parce que lan la loi bi wax article L37 bu code électoral daf ni ñaari type de révision moo am parce que liste bi ñi ci nekk am na ñoo xam ne yàlla moom na leen am na ñoo xam ne ñu ngi doog a am 18 ans il faut que ñu tijji liste yi chaque élection waaw bu fekkee élection amul comme année bi ñu toll 2023 dafa am lu ñuy wax révision ordinaire révision ordinaire boobu moom la code électoral di wax ni 6 mois la war a durer kon bu tàmbalee 1er février 31 juillet la waroon durer comme Pastef nag ay cuune nekkuñu fa ñu lancer un programme tuddee ko wër ndomba parce qu'en réalité bépp sénégalais bu am extrait de naissance nga xam ne juddoo nga Sénégal ñu parvenir à démontrer que yow am nga nationalité sénégalaise mais boo indee sa certificat de résidence wax ne man Mermoz laa dëkk wala Grand Yoff war nga mën dem bindu ci liste électorale yi d'autant plus que carte d'identité bi mooy am information yu jëm ci sa bureau de vote
am information yu jëm ci sa identification nationale mais ministre de l'intérieur moo njëkk a génnee Sénégal ne ku amul carte d'identité CEDEAO doo bindu léegi yow nga bindu am carte d'identité CEDEAO ba pare Sénégal fay ci xaalis mu ne la ñëwaatal nga bindu pour nekk ci liste électorale yi nga binduwaat ci liste électorale yi joxe sa carte d'identité bi ñu joxaat la beneen carte bu bees muy ñaari yoon Sénégal di imprimer di fay pour des calculs politiciens alors que jeune bi bu doon extrait de naissance nañ ko laaj mu wane ne Sénégal la juddoo papaam sénégalais la laaj ko certificat de résidence mu ñi xam fu mu dëkk parce que dañ ko soxla pour fu ñu voté wee mais bu ñëwee déposé nañ ko imprimer ci période liste électorale yi donc cette formalité double là est un calcul politicien destiné à faire barrage à cette jeunesse bi nga xam ne jël na décision changer la destinée de ce pays est-ce que di ngeen ko nangu loolu nag bañ ko mooy fexe ba tactique yooyu muy def ñu éviter ko mooy l'enrôlement des primo-votants bu fekkee Sénégal selon les statistiques de l'ANSD en 2020 68% de la population sont des jeunes mais bu ngeen jëlee fichier électoral bi le rapport d'audit des fichiers électoraux du fichier électoral en 2021 mooy wax ni ñi am entre 18 ans ba 30 ans 53% ñoo ci inscrire c'est-à-dire ñi am entre 18 ba 25 ans du moins ñaar ñoo ci jël kenn ki moo nekk ci liste électorale bi loolu jéggiwul dayoo li ko gën a jéggi dayoo mooy rapport bi nee na ñi am entre 18 ba 20 ans maanaam ñi nga xam ne Sénégal 20 ans nañu am maximum 10 yoo ci jël kenn moo inscrit ci liste yi maanaam 9%. loolu mooy ndaw ñi nag binduwuñu nag franchement te mbir mi nag wàcc ci tali bi baax na trop propagande bi ñuy def ci réseaux sociaux yi baax na trop mais nag mbir mi ay xob moo koy soppi donc opération bi ñu lancé muy opération wër ndomba nga xam ne l'objectif c'est d'enrôler 2 millions de jeunes 2 millions de Sénégalais sur les listes électorales essentiellement des jeunes na ko Sénégalais yëpp approprié wu képp koo xam mu nekk sa koñ wala sa quartier fexeel ba laaj ko est-ce que am na carte d'identité su amul carte d'identité nga fexe ba mu am ko su amee carte d'identité bu fekkee nekkul ci liste yi fexeel ba xam ko nga jox ko base de données bi nga wax ko mu inscrire bu ñu tijjee liste yi dina ko yëg mu dem bindu ci liste électorale yi incha allah le soir en tout cas le soir parce que normalement waroon nañ xam date bi foofu laay benn digression bu ndaw Sénégal élection présidentielle 2019 le 22 janvier 2018 président publié na décret bi wax ne date bi mooy datu élection yi aujourd'hui nous sommes le 12 février au 12 février 2023 li des ci élection présidentielle yi 1 an la ba léegi président Macky Sall lu jëlul décret buy wax ne telle date mooy datu élection présidentielle est-ce que yéen sénégalais yi di ngeen nangu ñuy reporter élection présidentielle donc l'élection présidentielle de 2024 aura lieu muy benn le président Ousmane Sonko sera candidat muy ñaar ñetteel bi mooy dès le premier ñetteel bi mooy président Macky Sall du bokk ñeenteel bi mooy à 20h les télévisions les médias les radios vont déclarer à l'endroit de l'opinion nationale merci kon foofu yeggali ngeen ko donc à 20h médias yi nekk ci réew mi ci bitim réew ci Afrique ci adduna bi dinañ déclarer le Sénégal a élu son 5e président du nom du président Ousmane Sonko. fa may tàmbalee mooy remercier du fond de mon cœur le frère Cheikh Khoureyssi Thiam. non seulement dama koy remercier parce que dafa am marque de sympathie bu mu wane ci sama jëmb ji waaye daf ma permettre ma gën a dalal sama xel ndax ndaje mi ma fekkee tey jaaduwul woon ma bañ koo fekkee yàlla moo ne woon dinaa ko fekkee ndaxte waxtu wi may wax ak yéen Foundiougne la ma waroon a fekk ndax dama fa amoon séance de formation
waaye malheureusement benn décès moo ma détourné ba mujj maa dem waaye ndaje mi la yàlla bëggoon ma fekkee ko. dama koy remercier parce que daf ma permettre sama xel dal ndax dama fee fekk li nga xam ne moom laa jàpp ne fu mu dajaloo rek xel war na faa mën a dal ndax dama fee fekk constance, dama fee fekk fidélité, dama fee fekk détermination, waaye dama fee fekk xam-xam googu nag ndaw lii toog nii laa bëgg ngeen ñaanalal ma ko yàlla lafal ko cat ndaxte wax dëgg yàlla bëgguma wax lu ëpp ci moom sax ndax dama koy bañ a catu waaye nañu nangu ne biddiw fekk na absolument. Une star est née dans notre parti et je le lui ai dit nee naa ko àddinaa ngi ci sa kanam del ñaan yàlla rek yàlla lafal la cat. dama fee fekk fidélité ak constance am honneur dajewaat ak moom fii muy le doyen Mody Niang mi toog kii de ku ko am ci sa wet bu sa xel dalul sa xel dootul dalati mukk ci àdduna kii ba ma koy xam booba ndaw laa ndax boobu laa ko tàmbalee lire ay Sud Hebdo publication Sénégal yëpp bind na ci pour xeexal askanu Sénégal ba léegi na mu meloon dañul dem na bay xeex ak waa këram sax pour continuer xeex bi ndaxte njabootam dañ ko ni woon da ngay arrêté mi ngi nii doyen xaw ma ndax bëgg nga ma wax ko wala déet waaye dafa lànk ne leen man sama askan moo ma gënal sama bakkan bii mi ngi ci ba léegi nag ku mel noonu ku ko am ci sa wet sa xel dina dal sa xel bu dalul dara dootu ko dalal dama fee fekk constance ak fidélité ndax dama fee fekk ñoo xam ne dañu créer parti bi nekk ci biir parti bi liggéey fi liggéey bu rëy ci biir parti bi di référence pour man mii bien que maa leen féete mag waaye muy ñaar ñiy toog di Yankhoba Sonko ak Ousmane Baro. Khoureyssi maa ngi lay remercier encore une fois en me permettant de rencontrer d'autres personnes que je vois ici li wolof naan ku lim juum waaye gis naa fi visage yoo xam ne ku leen gis sa wet sa xel war a dal. Ngagne Demba, j'ai découvert une autre facette de ta personne. xaw ma woon ni érudit nga en vérité. Oui, tu es un véritable érudit. Et ça me rend d'autant plus fier que da ngay ndaw loo xam ne Sénégal yëpp ngi la bàyyi bët. macha allah diine ji nga xam ne man ci laa bokk ñu bari bokk ko fii ci jataay bi dafay diine joo xam ne dafa gëm ne nous avons un Dieu créateur, un Dieu architecte qui a créé l'homme, qui a créé toutes les espèces humaines, qui a créé le monde. waaye dafa gëm ne également nous avons un Dieu législateur yàlla boo xam ne dafa indi ay yoon yoo xam ne nit daf ci war a jaar kon boog diine ji ak politique mënuñoo tàqalikoo, c'est pas possible. diine ji ak politique ñoo ànd. nous avons des lois loolu la ñu yàlla tegal donc dafa am yoon woo xam ne fa la ñu war a jaar te loolu jàpp naa ni képp kuy way gëm war ngaa gëm ne diine ak politique ñoo war a ànd. kon boog sëriñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa teewaay di la ñaanal yàlla gën a rafetal taxawaay bi waaye parti bu mel nii nag ku ci ne war a bëgg parti boo xam ne li ma fi lim lépp nga fiy fekk détermination, constance, fidélité waaye fit tamit fii nga koy fekk nga am leader boo xam ne charismatique, exceptionnellement charismatique. xale bii may seen photo fii ci ginnaaw kii ku ko am comme leader bu sa xel dalul dootul dalati mukk. Ngagne, oui, au soir du 24 février, quand on aura prononcé les résultats dès le premier tour, forcément on aura réduit le temps qu'on donnera au président de la République pour la passation de service. 2 semaines plus tard, certainement vers le 15 mars, la première séance de réunion qu'aura le président Ousmane Sonko sera une réunion d'énumération des promesses. Et à partir de cette date,
bien évidemment kii nga xam ni moom ngeen wóolu nee na la muy njëkk a def mooy wàññi doole président de la république bi mu doon. Quel état d'esprit yow ñu fal le président de la république jéemoo yokk sa doole waaye nga ni da ngay wàññi sa doole kooku il faut Ousmane Sonko pour le penser. Dès la première réunion qu'il aura avec son staff nee na buy wàññi doole président de la république dina ko génnee ci conseil supérieur de la magistrature bi nga xam ne président de la république ak ministre de la justice ñoo fay buur di bummi bu fa génnee bu boobaa dina yokk indépendance justice ba lii am dootul amati ci réew mi. président Ousmane nee na les premières mesures qu'il prendra mooy wàññi doole président de la république ñu ne ko noo koy wàññee neneen mu ne xanaa fexe ba président dootul nommé à tous les postes civils et militaires nu mu ko neexee. appel à candidature maanaam képp kuy sénégalais su ñuy wootee ci benn poste administration dañu naan képp kuy sénégalais ku yaakaar ni mën nga koo nekk ñëwal joxe sa dossier boobu benn commission moo koy saytu ñu génnee ci 3 meilleurs dossiers yi teg ko ci taabalam ne ko président ñetti ñi ngay choisir bu boobaa du toog ne kat Ousmane Baro mi maag moom ñoo créé ndoo parti bi dama koy nommé su fekkente ni Ousmane nekkul ci ñett yooyu les meilleurs sénégalais seront au meilleur poste loolu mooy li mu dara def. président Ousmane nee na ñetteelu mesure politique bi muy jël mooy lii mu constaté ni moom mooy la principale source de corruption politique dans ce pays da koy supprimer mooy la caisse noire. ngeen yaakaar ni maire yi ñuy nommé heureusement que suñu maire yu jantal yi bokkuñu ci maire yi ñuy nommé ñuy dem rek naan dañuy liggéey ak président léegi président la ñu àndal wala député yi ñuy nommé ñuy voté le président ngeen di yaakaar ni ci neen lañ koy defee. caisse noire moo leen di jënd caisse noire bi nga xam ni jàpp nañu ne président de la république daanaka at mu ne dinañ ko nattal lu mat fukki milliards gën ngaa néew ne ko lu la neex nga ciy def bu la neexee nga dugal ko ci néeg taal ko président Ousmane nee na loolu lay supprimer ba corruption politique dootul amati waaye entendons-nous bien le président de la république a besoin de fonds spéciaux. Là il faut bien que les sénégalais retiennent ceci fonds spéciaux mooy xaalis bi nga xam ne président daf koy jëfandikoo rapidement parce que da koy soxla. il peut arriver que président soxla benn mission bu gaaw dans la sous-région mu xëy ne doyen Mody Niang kat bëgg naa nga demal ma bërëb sàngam nga xoolal ma la fa xew boo boobaa président du day yàkkamti dootul mën a xaar circuit administratif il faut mu am liquidité boo xam ne moom lay joxe doyen Mody Niang frais de mission yooyu ak leneen quelquefois am na ba ay sénégalais yoo xam ne dañuy feebar docteur n'est-ce pas ñu war leen a évacuer dans les 48 heures kooku devoir du président de la république pour mu évacuer leen il faut mu am liquidité boo xam ne rapidement war na ko évacuer soit en affrétant un avion médicalisé wala rapidement mu yóbbu ko soit yóbbu ko France ou bien yóbbu ko Maroc boo yóbbu ko Maroc quelle aberration Maroc fi mu nekk nii Sénégal ku fi feebar li ngay xalaat mooy dem Maroc alors que les Marocains fii la ñuy jàngee médecine mais c'est une aberration. Président Ousmane nee na au lendemain du 15 mars il fera tout pour qu'au bout de quelque temps docteur et les autres feront en sorte que les Sénégalais n'auront plus besoin de quitter ce pays-là pour aller se soigner. Sur le plan économique rapidement balaa may gën a guddal président nee na mesure yu muy jël mooy fexe ba baykatu Sénégal bi nga xam ne tey ñetti weer lay liggéey ci 12 mois fexe ba muy liggéey 12 mois sur 12 loolu lu mën a nekk la ndaxte mbay ñetti facteur exogène mooy tax mbay am facteur exogène mooy facteur yi nga xam ne wékkuwul ci nit suuf wékkuwul ci nit ndox wékkuwul ci nit naaj wékkuwul ci nit ce sont ces 3 facteurs exogènes yi nga xam ne ñooy daje pour mbay mën a am waa ñett yooyu Sénégal am na ci ba mu doy wala amu ci ba mu doy li ci Sénégal am du jeex Sénégal mooy réew moo xam ne saa yu koy génn da ngay jéggi ndox Sénégal mooy réew moo xam ne suuf si loo fi bay mu nangu Sénégal mooy réew moo xam ne 365 jours sur 365 dafa am naaj lenn rek mooy des mooy fexe ba ndox mi ñëw ci toolu baykat bi fexe ba ñu am jiw yu baax
fexe ba tamit bu ñu bayee ba pare ñu transformer production bi ba nga xam ne dootul desati ci seen loxo président yooyu rek loolu laa bëggoon a ñëw ci mesures yi mu war a jël muy mesure yoo xam ne képp ku ko xam war ngaa xar sa tànk tubéy ba au soir du 24 février à 20h comme l'a dit tantôt mon frère que toutes les radios, toutes les télévisions, tous les réseaux sociaux annoncent un nouveau président, le président Ousmane Sonko fal nañu. Merci beaucoup jërëjëf salaamaaleykum. ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wér-gu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax. am internaute du Sunugal 24 gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru am mai atum 2022 xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowal